Une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waaw jërëjëf Babacar donc tey dañ fi daje donc ci turu monsieur le maire de la commune de Diourbel monsieur Malick Fall mu doon recevoir le collectif des étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel donc le collectif national dirigé par Mame Khalifa donc ñu amoon mbébét boo xam ne xawoon na durée mooy d'abord dañu maire bi dafa mbébétoon yëkkati un montant de 10 millions pour remettre pour le collectif donc ci université différentes universités yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal donc Sine Saloum Saint-Louis bu Dakar bu Saint-Louis donc ñu ñëwoon tey pour remettre leen montant boobu noonu vraiment ñoom ñu ñëw accueillir ñu pour sant monsieur le maire ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci mbébét bi nga xam ne amoon na ko aussi yàlla def mu sotti ñu doon ñëw tey pour rendre ko compte ci loolu. Donc merci beaucoup. Donc nous venons de terminer avec les étudiants donc le collectif national des étudiants de Diourbel dirigé par Mame Khalifa. La commune de Diourbel donc par le biais du maire de Diourbel monsieur Malick Fall avait décidé de remettre les étudiants 10 millions de francs distribués avec les étudiants qui sont au niveau des différentes universités, à savoir Saint-Louis, donc Dakar, Kaolack, Sine Saloum. Donc les étudiants sont venus aujourd'hui pour remercier le maire et rendre compte du dispatching qu'ils sont en train de faire avec la commune de Diourbel. waaw sentiment donc ak mbégte lay doon rek parce que dafa nekk loo xamante ne nii donc dafa ñëw fi ñu ko soxlaa booy xool amical yi ak étudiant sax seen problème lépp social la et social bu doxul rek pédagogie du mën a dox donc et loolu moom aussi mu yàgg see dox donc di dox ci social envers les étudiants mais bii aussi ñëw donc raw et mu nekkoon benn montant boo xamante ne nii daf ko digoon les étudiants ñu si doon topp di si doon topp ba tey mu doon lu ñu concrétiser. Bon comme on parle de social xaalis boobu du jëm fenn fudul si appartement yi nga xamante ne nii Diourbellois yi ñu ngi koy loué di si dëkk te ñu gën si ràññee ñi nga xamante ne nii mooy les nouveaux bacheliers mooy ñuy soog a ñëw ñooñu à chaque fois que dañuy noter ni bu ñu ñëwee à l'université donc dañuy am problème de logement donc ñooñu lañuy fexe daal leen di loger ñu bañ a mën a am problème à l'université. waaw booy xool xayma bi ñu def étudiant Diourbellois yi ñu répartir ko ci ay amicales université publique boo dem day am amicale maintenant lépp bi ñu ko boolee dafa doon ci xayma 20 millions et quelques donc ñu xayma ni donc am nañ pratiquement la moitié et mu doon woote boo xamante ne nii beneen moitié bi képp koo xamante ne nii bonne volonté la et Diourbel ñor la ñu lay woo à ce que loo ci mën a def rek nga participer aussi. D'abord nous lui remercions à travers donc cet acte qu'il vient de concrétiser et donc c'est quelque chose qu'il nous avait promis, aujourd'hui il l'a fait et ces 10 millions là vont un peu soulager donc les maux des étudiants, peut-être au côté donc social et pédagogique. Les étudiants peuvent donc être soulagés. Cette somme sera destinée au paiement des loyers. Nous sommes sans savoir que les étudiants sont regroupés dans des amicales et ces amicales-là ont des appartements. Donc ces appartements vont accueillir les nouveaux bacheliers. Et donc nous notons que ces nouveaux bacheliers-là ont toujours des problèmes à trouver des logements. Bon, cette somme ne suffit pas parce que d'après les calculs, nous avons un besoin de 20 et quelques millions et le maire nous a octroyé une somme de 10 millions. Et c'est une occasion de faire un appel à toutes les bonnes volontés de venir peut-être compléter le reste en soutenant les amicales et les étudiants. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.